jërë ngeen jëf mbokk yi ci wóolu gi ngeen wóolu seen chaîne 3K TV ànd gi ngeen ànd ak saa su ne Xidmatul Karim TV ci ay bis yu ne xibaar yi gën a fës yin leen di indil bokk na ca Touba Kébémer doxantu gën a doxantu woon ba Touba Ndindi siyaare ji seenub sang seen sëriñ seen yaakaar tey ëllëg di sëñ Abdul Karim Mbàkke ibnu Cheikh Mamad Fadal waaye nan la leen sëriñ bi recevoir nan tamit la sëriñ bi yëkkatee ay kàddu jëmale leen wax ci Ndindi melokaanu Ndindi ak yiw wa fa nekk moom foofee ci Touba Ndindi. raditu anil mawla taala lasi rabba wadi warnani wa akrimni rabba. Touba Ndindi bokk ci dëkk yi gën a siiw ci Sénégal nekk ci Touba. di dëkk boo xam ni sëriñ Fàllu moo ko sanc rëdd ko ci ay loxoom doomam ju baax ja nekk fa di def di dindi di Cheikh Abdul Karim Mbàkke ibnu Cheikh Mamad Fadal. ba siyaar bi taxaw ba tey jii mën nañu ni ñoo ngi ci ñaar fukki at ak lu topp boobaa léegi nii rek lañ koy ànd yow Mbàkke yaa nga yàgg ci loolu dëgg ñun say soldaar lan ñun amuñu kenn ku dul yow yow la ñuy xëy Mbàkke yow la ñuy gont ndax ñun li ne ci ñun Masamba def ko ci ñun Mademba def ko ci ñun yaa ko def ci ñun. ñu def seen ñëw fii xam naa ne xam baaxul Sëriñ Fallu bi yàlla def ci moom ngeen nangu ko moo tax ngeen ñëw fii dafi wut si ngërëmul yàlla xam naa ne lii ngeen def lépp xataay beeg toogaay bu metti beeg lépp wut ngërëmul yàlla rek moo tax ngërëmul yàlla loolu nag yàlla nañ ko am di ñëw nit ñi di dellu te koo dellu wan ko ay ñaaw-ñaaw wan ko ay jikko yu ñaaw di ko toroxal di ko ñaawal di ko mettital wóorul ñëw katam Ndindi ñëw katam Ndindi warta galgal kenn ngir bot koo daan war ma yu sell yu mag nga di ko jëme ci jàmm koo jëflanteel rek teral ko suturaal ko màggal ko bu dee ci jëf ak ci wax koo jëflanteel rek war naa bëgg say melo ñëw ko suñu Ndindi yéen ñi nga xam ne yéenay jóge feneen di fi ñëw taw feex ngeen am suñu borom moo leen defal taw feex moo leen tax a mën lii man nag ma di leen ñaanal ngir yàlla ñaan boo xam ne yaakaar naa ne suñu borom dañ loo xalaat ci woor loo xalaat ci jàng xasida loo xalaat ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo ci xalaat rek suñ xol defal ko fii ci bu dee dimbali ab jàmm ci njàqare lu mu mënta saafara loo ci xalaat rek ñu faral di ko fii ci nit ñi moo tax nit ñi ci dëkk boo xam ne dëkk bu saf sàpp la bu baax moo tax nit ñi woo fi yàlla ñaan ko mu may la jëfewul la Ndindi bu fi ñaan yàlla yàlla dimbale Ndindi nag dëkk la boo xam ne
dëkk bu neex yàlla sun borom la ci kàddug Cheikh Abdoul Karim Mbacké ibnu Cheikh Mamad Fadal ba léegi ñu des ndindi jëmm yi nga xam ne ba woon nañ Kébémer ñëw siyaar seenub sëriñ ñu dëppal suñu micro ñenn ci ñoom ñu seedeel ñu te wax ñu naka la ñu dundee te yëg seenub ziar. li wax ci ziar bi lii bisu cant la rek ak mbégte ñun waa daayira Kébémer ñun ak sëñ Abdoul Karim Mbacké népp nu Kébémer mel rek ba daayira bi dox ba tollu fii rek sëriñ bi la di ko sante di ñaanal suñuy jëwriñ nag Seydina Alioune Badara ndax liggéey bi lépp moom la ñeneen lu yëngu lu ne li nga yëngal moo ko ëpp doole ñun amuñu ak cant te duñ ko jox teg ko ci loxo Seydina Alioune Badara lu dul maanaam ñun Makarim Allah moo teetee di ñu tàggat di ñu jàngal lan mooy Makarim Allah ban toll fii Cheikh Abdoul Karim Mbacké sëñ Fall dañoo dimbali gi ñu dimbali suñu ndey mënu ko suñuy baay mënu ko danoo nekkoon fu sori nekkoon fu kawe loolu lompañoon loolu barke Serigne Fall bari na ci ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew koo ci wax dalay wax ne la Serigne bi damaa dimbali am na lu muy yëg ngir dimbal gu mu la dimbali surtout nag ñun délégation yi ñuy def di ñëw ci moom. noonu ñu ko gisee góor yàlla yi defee ko muy ay seede jëm ci seenub sëriñ noonu itam la soxna yi yëkkatee seeni kàddu wax ñoom it li leen sëriñ bi defal ci làmmiñu soxna Xadi Ndaw wax na waaye ci turu jëwriñam soxna Bintu Njaay nee na moom ci turu Bintu Njaay lay waxe li ko daayira bi defal daal seet na ba seet ni leneen mënu ko rek lu dul daayira bi santaat na sëñ Abdoul Karim Mbacké ibnu Cheikh Mamad Fadal. leneen li fa feeñaat nag bokk na ci mbégteem sëriñ bi bég na ba yëkkati mbubbum boppam jox ko jëwriñ Mouhamadou Sène mi nga xam ne moo jiite woon mbooloo mi ñu teewlu yenn ci kàddu yi nga xam ne def nañ ko ay seede jëm ci jëf ju rafet jooju yi nga xam ne sëriñ bi jëf na ko ñeel waa Kébémer waaye jaare ko ci kii jiite woon mbooloo mi di jëwriñ Mouhamadou Sène. benn kàddu rek laa jox bàyyi ndax li tax bàyyi la mooy démb la ndax ñun amuñu xolu kañaan ñu bañ nangu ñu ko sëriñ bi defal na ko ba noonu li gën mooy sañ nga bañ na moom dañ koy ñaanal ñu faral lu fi am lu nekk rek war mérito na ko ndax da ko fay à sunu ndaw ñun dañu xàmmewu def dara ba tey jii suñuy bàyyi di nambutal ci moom nii royukaay la jëriñ la kilifa la moom ñoom suñu bale waa Kébémer gépp li jox ko def sëñ bi du lii rek lañ ñu ko def ci moom yàgg na koo joxe nag xëy na bii dañ koy doog a gisaat ñu taal bu yees mais saa su ne ñu ko jox ay nag sax waaw da koy yeesalaat waaw yeesal baa nekk yàlla ci yeneen ay ndami sëñ bi waxaat na ko kat nee na moom nam meloon jëm ba tey noonu la melaat nee saa su ne moom ak taalibe ak bëggam day yokk waaw moo ko wax ci léegi nii lii mooy seede gi nag xam nga wax day am seede moo tax sëriñ bi lay taayee ko lii bu gis xam lii xam ne du waxi kese du ay farce du ay kii ndax bu gis jëwriñu tedd yi nga xam ne lii du ay caaxaan lu dëgg la te li ko may nag liggéey sëriñ bi la waaw moom day gaynde sëriñ bi muy guddi muy bëccëg lépp lu muy dox rek ci sëriñ bi la koy liggéey te nag ku liggéey sëriñ bi am fay ay caaxaan nag mayewul dara ak toog fa nga toog waaw fa laa jëm si ay caaxaan ma ne mayewul dara ak toog fa nga toog di nga nit ñi di naan saayam doxul rek day seexlu day nangam doxul dara mayewul lu fi may mooy ñàkk te sëriñ bi ku ko ñàqal la xam dégg na lu ne nag moom it barke maam Seera Fall lépp dégg na waaye daa tax lu rek dégmal sëñ bi muy génne si Abdou Karim muy génne sëñ Fall yal na yàlla guddaloo fanam moom nag lu mu amagul da ak seegul mais dara jomb ko barke maam Seera Fall dara jomb ko moom seen dara jomb barke sëñ jéeri waa daal amul lenn lu ko jomb ci kaw suuf ak mboolem yu àndal yëpp yàlla na ko sëriñ bi doolee kàtt na doolee ko dimbali ñun ñëpp nag ban fekke lépp nag barke maam Seera Fall waaw yàlla na saa borom siyaaru taarix lu yàgg loolu ñu naan lii de lu màggat la ko mën a wax dañuy wax ne siyaar bi de lu màggat la ndax fii ma toog tey fii nii ma toogee nii fii di wutlu siyaar bi fii sabab bi fii la woon fii te boobu kër gi sànc la boobu sëriñ bi bu ñëwee taxaw sànc bi nga sow taxaw sànc bi ba sànc bi mat tey daal di dal dam genee fii la toogoon recevoir di sabab siyaaru tey bii ñu gisee lendemain ko rek nga xamante ni boobaag léegi am na ñaar fukki at ak lu teg waaw yàgg la lool sax te Kébémer yàgg la ak sëriñ bi bu dee
base su Makaarimul Axlaaq Kébémer bokk na ci base su sëriñ yàgg ak sëriñ bi lool yàlla daf waree ba ci ëllëg sa mbooloo bi jógee fu ne ñëw siyaare si sëriñ bi jox ko seen ñàkk si sëriñ bi ñaanal leen yeewee. mbokk yi loolu moo doonoon xibaar yi gën a fës ci li leen indi loon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allahu ci yeneen i xibaar. jërë ngeen jëf ci déglu bi.